Ouzmane Sonko ku ko jege ñu ubbi sa waaye yow man bu leen ma taxaw a xoolal maa ngi jégalu nag de tey moom xool maa ngi tuub quoi parce que nag dëkk bi nag booy dañu nar a jàppe nday seen ay golo ñun duñ seen ay golo de barke billahi lazim ñu dee moo gën ñu nekk seen i golo loolu mooy lan dëkk bu waaye yow ñuy am nday ay affaire yoo xam ne dafa leer nday na mbi di ku ne di golo suñ kaw ñuy jàpp doomu jàmbur yi di tëj ci kaso bi ñu nit ñu deful dara ay weer ñu jàpp leen ci kaso bi ay nit yu deful dara ñu tëj leen gratuitement doomu xaj yu dëmm yi sàcc katu nday milliards yi ñu ngi seen kër yi di dox ay yow waaye yow doomu xaj ñu naan ñu xawma lan ak lan quoi ñu toog quoi ñun naan ñooy golo yi quoi ñun ñooy golo yi quoi ñun nan toog quoi ñu ñuy piétiner di piétiner suñu constitution di piétiner suñu ay loi di piétiner le bas peuple di tëj ndayu nit ñi gratuitement ay nit yu deful dara ñu leen yóbbu ci kaso bi après ñu ne ñu waay toog leen quoi yéen ok toog leen quoi ñu war a toog quoi ñun ñu gis ne dëkk bi amul ay juge amul dajew ndeyam ñu naan ñu ay toog leen fu ñuy toog amul juge amul dara ak benn xale bu ndaw di duul di enregistré ay nit di duul nga gis ay juge toog naan non man du ma déglu ay audio di duul li leen metti mooy bu ngeen sañoon ngeen gis ndey Ouzmane Sonko ci kaso bi amul leen beneen bëgg-bëgg da ngeen ko ragal a wax da ngeen ko tàppite wax ki gën a ndaw ci yéen gis na la vérité nii mu feeñ ci ay bëtam ngeen ni duul la ko dajale réew moo xam ne faalewul ndey sax loi yi ñu tëgg fa ko faalewuñ ko ñu jàpp ay histoire de viol ñu jàpp ay nit yoo xamante si nii xoolal certificat médical nee na amul ndeyi viol amul rapport kenn jéegawu ko il y a 3 jours dossier boobu bu passé gendarmerie affaire u dëjjaw ndeyam la mais d'autre justice waaye lan nu kat waaye maa ngi jégalu nag maa ngi jégalu mais dama ni juste dossier bu mel noonu boo xam ni témoin yëpp à décharge la ñu dem ba ci gynécologue bi ñuy topp ndey gynécologue bi di ko saaga di ko menacer de mort di toj këram nan ko changer certificat médical bi fenal duulal mais loolu mooy lan ci man réew lay am te doxaanuñu ndeyu ñi woowoon nu mu tudd ñi woowoon gynécologue bi la boo tax woowuñu seen ndey ne leen li ngeen def nii dans une enquête criminelle ngeen di jéem a sulwaaye ab professionnel dañoo war a tëj seen ndey ci kaso bi ñu bàyyi leen ñu nekk seen i jàmm te ñoom comme ay mafioso dañuy jël seen téléphone woo ay gynécologue di leen corrompre ci koo xamante ni violewul dajjaw ndeyu kenn certificat médical bi nee na leen viol amul kii kenn jegewu ko y a 3 jours lu ngeen bëgg su ngeen xuusaateetu loolu lan ngeen di wër li ngeen di wër du justice affaire bandi nag lan ñu bëgg a jaay képp ku fi taxaw di jéem a masla nga toog ndey sa pooju ndey da nga xam que ni nekkatuñ ci réew état de droit fi ñu toll nii dootul état de droit affaire yi dafa kalaate affaire mafioso la gars yi dañoo songu attaqué ñu respecté wuñu suñu dëkk respecté wuñu suñu drapeau respecté wuñu dajjaw ndeyam si réew bi léegi nag xam nga lan la soit ñu ñàkk fayda ñuy piétiner comme ay motherfucker wala ñu am nday suñu jomi bopp quoi parce que aussi ku respecté wul loi bi hors la loi nga comme hors la loi nga je te respecte pas et ça mooy sooy fiile dañuy waaye yow benn doomeeram di duul nday matin midi soir enregistré nday nit ñi nan kii moo ma yónni kii moo tëgg dil bi kii moo ma fii lañ demoon di mais come on man nigga mais ay viol yu ñuy programmé ay weer avant di woo ndey ay gynécologue nan ko suba ñëwal dañ lay soxla indi ndey koo xam si gynécologue ne ni kii ma gis dara jotu ko mu jël ay matériel xool ko ne kii y a 3 jours kenn jegewu ko et puis ngeen topp affaire yi quoi nan ma non wut nañ chambre ba pare décidé nañ juge koy bu ñuy juge lan la ñuy dëgganteyam juge bu boobaa lan la ñuy teg ci table bi bu ñuy juge boobu boo ñëw di wax nit ki ndaw si taxaw na si kanamu télé bi ne avant muy dem ci juge bi da doon nàcc maa ngi bëgg a dee pénétration bu doy waar lañ ma def même pas 30 minutes ñu yóbbu ko ci gynéco bi ne kii day doxaan ndeem waaye léegi lan la bëgg a dëgga ndeem def ci bopp Sénégal yi léegi wala léegi ñun ay golo lañ bu fekkee ay golo lañ nan ko wax ñu xam ndey ñun ay golo lañ wala ay nit lañ xam nga bu fekkee nag duñu ay nit nan taxaw ne ñun duñu ndey ay nit yoruñu état de droit bu fekkee ne nag ay quelques blocs ñoo taxaw di piétiner ndey suñu loi suñu justice ñun ñu war koo nangu man su ma ko naree nangu ma fuck that nigga ay nit yi yoot 3e mandat ñu war a fëgg ndey ci table bi wax leen dëgg mu mel ne ay góor jigéen lañu quoi 3e mandat du dëgg ndeyam am ci réew mi ñu nekk yaa 2011 bi ñuy dëgg ndey bali di rey nit ñi dañu ne woon 3e mandat du am ci dëkk bi mu am plus de 18 personnes yu dee te bi ñuy xeex 3e mandat Macky Sall mi ngi woon si rang yi di ko xeex ak ñun bi ñuy xeex 3e mandat
Macky Sall mi ngi woon si rang yi yor bergadu ñuy xeex 3e mandat bakkan yi di wadd bakkan yi di wadd bakkan yi di wadd et puis tey ñu nekk si réew moo xam ni à 10 mois des élections xamuñu sax nu mu fa taajoo quoi li dëkk la ngeen ni dëkk la ñu toog ci plateau yi di duul quoi di duul lu leen neex mu mel ne ñi ñu diriger du ay nit quoi